benn acte bu sëñ Ahmadou Diaw Pakha am bu nekk doy na ngëneel. boo tuddee gànnaar doy na ngëneel, boo tuddee njaareem doy na ngëneel. te am na bis boo xam ne sowee na mag ñëpp ci kanam Serigne Touba, ndax dafa xëy bis wax ne sëñ Touba dana woote, man nag du ma wujj, waaye ku wujj ba ma rek dem sa war. kon xam nga loolu am na lu xew ba mbooloo ma dajee ñoom ñëpp sëñ bee laajal boppam ana Ahmadou Diaw Pakha, ñu ne ko ñëwagul mu ne dem leen wooyi ko. kon gis nga ni ñu déggantee, du ma wujji te ko dem ba ma dem sawar. te sëñ bi xam na ne ñëwut mu ne wooyi leen, booba mu ma nga ci mbind ma di tagg Serigne Touba. sëñ bi daw ko jottiloo, sëñ Malick Ndiaye la doon jottiloo, waaye keroog bëgg a xettali nit ñi mu nga wax moo tax sëñ Touba ko waxal boppam ne ko Ahmadou neel fere yi dañ sant yàlla seen borom. waaye gis nga bu nekkoon nañ sant yàlla moom day jël cant gi delloo si ko jaam ñi ne ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay delloo. mu ne ko Ahmadou borom asamaan ak suuf nee na nga mën a ko xam nañ borom asamaan nee na yow ñi ngi lay sant yow. lan la ko sëñ bi tegal bu ñu defutoon noonu ma bàyyi leen suñ borom ma lakk leen. kon sëñ Ahmadou dimbale na murit yi, dimbale na gaañ yi ci kanam Serigne Touba. ba mu ñëwee bëgg a toog sëñ bi ne ko Ahmadou jekkil ne, sëñ Ahmadou Diaw Pakha toog ne, mu ne ko fi nga bëggoon a toog Iblis a fi toogoon. Iblis dafay ñëw léegi dama doon laaj yett ci géej gi aw ma woon a jot, ñëw na fi ba jox naa ko. Iblis dafa doon laaj ndaw lu nanguut a liggéey, mag mu nanguut a jaamu yàlla, jigéen ju nanguut a sëy, jox naa ko. sëñ bi nag sëñ Ahmadou Diaw na ko yow de nee nga woon Iblis amul wàll sa yëf, xanaa waxu woon ayee sa minni la inda jeewal Iblis isnaadaytuhu bi yaa wali. sëñ Tuubaa ne ko Ahmadou ma ñëw dugg ci biir génn ñaq wi di seppi mu ne ko mag mu ne war naa am ku koy jaj. Ahmadou Diaw Pakha bi may dab Iblis di nungu ñett yi mi ngi dugg suufu su gabam. kon ndaw ñi ku ne amee na cant si Ahmadou Diaw Pakha moo nu foqar ñee ji loxoy Iblis, jigéen ñi nanguwut a sëy moo leen foqar ñi, mag ñi nanguwut a retraité ci jaamu yàlla moo. te loolu lu bari ci yoon wi la nag, ndaw lu nanguwut a liggéey, paa yu dekkoon ne duñ jaamu yàlla ak jigéen ñu nanguwut a sëy, yoon wi moom moo ko fees dell moom. paa yi fii lañ toog lank bañ a jaamu yàlla, dañ bu julli jotee ñu faxas ay yàlla salaat xaw ma lu ñuy wax sax dekkoon ne lu leen neex. bu doon sëñ Ahmadou Diaw Pakha ca mbooloo mbuubit moomee ca pañe ba lañ jëm. kon fi ne paa yi dul jaamu yàlla war nañ koo sant, jigéen ñi nanguwut a sëy war nañ koo sant, gone yi nanguwut a liggéey war, maanaam sëñ Ahmadou dafa régler situation bi. li mbalit mi daal la dabi rek génne ji ko na ko warta dem. kon yin ko war a sante bari na. kon jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ ak sa paa yi lay ree, paa yi nu sérieux wul yooyu nanguwut a jaamu yàlla loolu lay ree, lank lañ leen. du ñuy bàyyi faal ba noppi duñ jaamu yàlla, bu noot li jotee dañuy daal di sóonu, bu jóg lank rek moom daal xaw ma lu tax ñu lank seen yoon nekku ma doo ko xam, ñoom lu leen neex la ñuy doxale. am naa dañoo yëg li sëñ Ahmadou doxale ak ñoom ci dabi gi ñu leen dabi, waaye xam nga ne kooku gaaw na de njëreem tak ngay dugg suufus gabam fu mu jëmoon kooku daana doon sànku jëg pay. waaye jërëjëf sëñ Ahmadou Diaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.